Fanta Seydi waaye boobu ak léegi ñu ngi gis ay nawle artiste am ku nekk mi ngi ñëw sama jigéen nag ñëw ànd ak xaritam muy Codou ak ki nga xamante ni moo di Issa damay njëkkee ci Codou rek nuyu ko bàyyi ko mu nuyoog internet yi ñuy seetaan maa ngi lay nuyu bu baax système. El Hadj maa ngi lay fay bu baax a baax sama frère di nuyu waa internet bi yëpp. tey yëg-yëg bi lan la ñu ngi tax sa système ngeen def déplacement dérangement ñëw teewal ko naka ngeen ko yëgee tey bés. waaw olof dañu lu yëngulu ne la ko yëngal ko ëpp doole. tubaarikàlla ki xewle nag day kenn ci ñun. du cofal kenn bisam moo tax bu xewlee lu mu metti metti donte wéeruñu sax mais dañuy jóg forcé. waaw ngeen seq liggéey yaakaar naa ne am nga yenn yoo xamante ne mën nga ñu ko wax ci moom. lan nga ko mën a wax ci Fanta. depuis première saison ba léegi. dara ñaawul. sérieusement du ma ne kenn yàllaa ngi lay nuyu te gisuma ko. Fanta Seydi foo ko fekk mbalak kafre rek la xam. ambiance su mu nekk nay neex na ñëpp di nekk ci jàmm. du wax waxu jàmbur du détail. yoonam nekkul ci dara liggéeyam la lijjanti. comme ni ko Aïda waxee sànq rek maa ngi koy dégg avant may ñëw boo yéexee ñëw sax mu woo la téléphone foo nekk nangam xam nga loolu nit ku baax rek moo ko mën. mu mel ni nag yaa ko joxoon bu dee ndax bi nga demee am bu ñu si toppee yàggul de lan nga koy sama ginnaaw gee tàng fi mu toll nii bu Fanta paree rek. day jël donc ci waaw mu toog ba pare naa ñëw ci moom ñu naan day dàqaate mais lan kàddu nga koy conseillé ci sëy bi nga xamante ne dugg na ci aussi. waaw moom yaay Fall la moom ma koy wax rek mu jàpp. xam ma góorgóorlu ci sëyam ndax sëy yombul góor bi la fekk si say biiru moroomu jigéen takkala ko desalatu la dara mu góorgóorlu bu baax rek ci sëyam. merci beaucoup Issa nga dolli ci lan yow it ma nuyu la rek maa ngi leen di nuyu internet yi ñuy seetaan. waaw maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp tamit am contentement bu baax a baax xam nga mënuma wax sax ci ay kii waaw mais kontaan naa daal vraiment kontaan naa. tey yëg-yëg bi lan la seen jigéen ñi koy maye ngeen bàyyi seen lépp tey ñëw donte ni yéen a bokk li ngeen liggéey war ngeen ni yéen ñëpp benn famille la tey yëg-yëg bi lan la tey. waaw comme ni nga ko waxee rek ñun ñëpp famille la ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi rawatina mu nekk nit ku baax diggante bi ñu xamante man ak moom ak léegi yàggul mën naa ne ci 3e saison bi lañ xamante mais Fanta moom mu ngi mel ni ay at lañ xamante yàlla mi ma tiim xam na ko nit ku baax la nit ku oyof la comprendre nga nekkul nit koo xamante ne nii daal day changé yaa ma gën a xam mu ngi noonu. da koy dénk lan ci sëy bi. waaw na muñ rek te xam ne sëy moom neexul waaw rawatina nga nekk jigéen moom da koy gérer xam naa ne da koy gérer ndax jàmbaar la da koy gérer waaw. ginnaawam tàng na de mais dégg naa tamit ci wéy yaa ngi dàqaat. dàquma kenn nag. Issa bàyyi dàqaate bi. dàquma kenn est-ce que du damaa lamb wala. lamb mooy ah kon baax na wala gars yi ñoo ragal a dugg rek. dama ni gars pare naa yàgg na. na Baye Fall ñëw rek nga xool. nañ ñëw rek. merci beaucoup. merci kontaan nañ bu baax a baax. merci beaucoup jaajëf.